سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد يلا ني boobaa nag bu dee ñëwee nga xam ni dëgg la gaay yi gaay yi bu doon fajay tax a wér Mbàkke du dee de billahi ñun waxu deewu Mbàkke xam nga lan la ñun ñi fi des ñu jàng ci waqatu arab bi dani inna tabiba bi tibbihi wa dawaihi la yastatiu difau nabilu qad qada ma liltabibi alladi qad kaana yubriu misluhu fi ma mada waqatu arab bi ne docteur daal docteur professeur bi lu mu aay nañu koy indil malade bu desee ay fan ndax ku say fan jeex benn docteur wala benn professeur mënatulaa téye Ihya Ulumuddin Limaamul Ghazali ne garab yi ñu lay bindal di la ko jox garab yi yàlla danaan leen Mbàkke mi feebar bee ko war a yóbbu moo tax garab yi duñ la faj dañuy yokk feebar maatal mudaawi wal mudaawa walladi jalaba dawa wal mustari wal baa'iu gars yi Mbàkke dee nag ka doon faj Mbàkke day dee kii jënd garab day dee pharmacien bi jaay day dee laboratoire bi rab defar garab yi day dee kan moo fiy des nga ni ma yàlla jalla jalaaluhu wa azza kamaal kon gars yi est-ce que jotul nag wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilaahumaa فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمه وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم اعلم بما في نفوسكم ان تكونوا صالحين فانه كان للأوابين غفورا وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا ان المبذرين كانوا اخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا